asalaamaaleykum mbokk yi te kaaral bi ñu fi seetlu ci fan yi yëpp moo fi desandi nag ci guddik tey bi waaye tamit ëllëg ci àllarba bi ñu ngi xaarandi nag ay taw ay wis yu néew yoo xam ne ñu ngi koy yaakaar ci bëj saalum bi jàpp boori penku réew mi bu jàllee ci image satellite bi danañu woon que ne asamaan si dana leer bu baax ay niir yu sew ñoo fi doxantu ci yenn goxu réew mi waaye bu ñu demee ba ci bëj saalum bi jàpp boori penku bi foofu asamaan si dana xaw a diis ñu ngi yaakaar ay taw ak niir yoo xam ne dana indi taw yi ki dënnu ci boori bëj saalum bi rawatina nag boori penku bi mu jàllee ci prévision guddik tey bi le ni ñu ko waxee léegi asamaan si day dal bu baax ay niir ñooy faral di doxantu ci gox yu bëri ci réew mi waaye dana leer ci gox yooyu le ay taw nag yoo xam ne ñu ngi koy yaakaar ci bëj saalum bi jàpp penku réew mi rawatina boori penku bi ñu ngi fi xaarandi ay taw yoo xam ne yu ndaw lay doon wala yu néew jàpp diggu doomu ci boori Kédougou jàpp boori Tambacounda waaye tamit ay wisal ñu yaakaar ci boori Bakel ba ci bëj saalumu réew mi boori Casamance li ko dalee Ziguinchor jàpp Kolda bu boori Sédhiou bu ñu jàllee ci li des ci dëkk bi nag asamaan si day dal bu baax ni ñu ko waxee léegi température yi dana dalee ci 20 degré ak juróom-ñett ci boor yi ba gànnaar gi jëm nag ba 20 degré ak juróom benn jàpp juróom-ñaar ci diggu dëkk bi waaye 20 degré ak juróom la ñuy xaarandi ci diggante Casamance jàpp 20 degré ak juróom-ñaar ci boori Kédougou waaye 1 degré la ñuy xaarandi ci penku réew mi rawatina ci boori Matam jàpp Bakel ëllëg ci àllarba bi asamaan si dana leer jant bi moo fi gën a fës ci gox yu bëri ci réew mi ci journée bi rawatina ci boori bëj gànnaar gi diggu réew mi foofee tàngaay bi dana fi tar bu baax dana tar naam ci diggu réew ci biir dëkk bi waaye itam dana rawati ci diggu réew mi jàpp boori bëj gànnaar ak penku diggu réew mi ñu ngi fay xaarandi 40 degré ci boori Diourbel 1 degré juróom-ñeent ci boori Kaffrine waaye 1 degré juróom-ñeent tamit ci boori Podor boori Matam ak boori Bakel 40 degré bu ñu xaarandi ci boori Linguère li des ci dëkk bi nag asamaan si dana ami niir rawatina ci boori bëj saalum bi jàpp penku bi foofee ñu ngi fay xaarandi ay taw ci dënnu ay taw la yoo xam ne ñu ngi ko fay yaakaar waaye ay taw yu néew wala yu diggu doomu ci guddik àllarba bi jàpp nag bëccëgu alxames bu les ci dëkk bi nag asamaan si ci boori sow dëkk bi lu ci mel ni boori Ndakaaru jàpp Thiès ak Ndar foofee asamaan si dana leer bu baax waaye ngelaw li nga xam ne moom mooy jugee ci géej gi nag moom mooy dalal température yi ba tax na ñuy xaarandi 1 degré ak benn ci boori Ndakaaru 1 degré ak ñaar ci boori Thiès waaye 1 degré ak ñaar tamit ci boori Ndar ci tënk rek mbokk yi asamaan su dal moo lañ fi xaarandi moom la ñu nemmee ko ci fan yi di ñëw ci fan yi weesu moom moo fi nekk nag ci guddik tey bi lay jàpp nag ba ëllëg ci àllarba bi ay taw yu néew wala yu diggu doomu ñuy xaarandi ci bëj saalum réew bi jàpp penku bi rawatina diggante Kédougou jàpp Tambacounda lii moo doon xibaar yi nag ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf mbokk yi